waaw salaamaaleykum mbokk internautes yi tey ñoo ngi fii ak benn jeune sonkiste waaw situation réew mi fi mu toll lañ ko bëgg a laaj lan la sa xalaat situation réew mi ak est-ce que seen leader mën nañu génne tey ji ci guute bi ñu nekk ak crise mondiale bi ñu nekkee nii. waaw juste di nuyu ñëpp di sant ñëpp vraiment commencé di wax que ni tey avant ça ñuy ñëw ci taxawaayu Ousmane Sonko wala ak taxawaayu ku mënti doon ci réew mi moom mooy nañ def njàngat li nga xam ne mooy suñu recul démocratique bi dëkk bi nekkee moom mooy Sénégal depuis ay at ci ginnaaw je dirais que sax ci nguuru Ablaye Wade dafa nekkoon benn dëkk boo xam ne exemple la woon exemple démocratie la fépp ci àdduna bi mais tey suñuy xool ak lii xew ci dëkk bi yaakaar naa loolu dafa jéggi dayoo ku wax ñu tëj la te ñii wax ñu tëj leen wala ñuy def ñu tëj leen à chaque instant day fekk ñi nga xam ne ci kujje gi lañ bokk rawatina nga ànd ak Ousmane Sonko mais su fekkee da nga ànd ak Macky Sall loolu neex mën nga ko def ci réew mi mën nga saaga mën nga xasse mën nga génne ay arme blanche mën nga def loolu neex te kenn du la wax dara te lu yaakaar naa réew su demee ba tollu foofu rek nit ñi war nañ tiit ci ëllëgu réew mi war nañ tiit aussi ci seen bopp. maintenant concernant ki nga xam ne moom mooy le président Ousmane Sonko dafa am Sénégal daf ko amee njukkal bi njëkk moom mooy lan tey suñ demee ba réew mi ndaw yi am benn prise de conscience bu ñu am seen réew bëgg seen réew bëgg xam seen réew ni muy doxee loolu yaakaar naa Ousmane Sonko moo ko def si nit ñi. la preuve soo xoolee révision kii liste électorale yi booy ni jëlee centre yi musu am si Sénégal te loolu yaakaar naa rek day wane nguur gu lajj ak nguur gu bon gi nga xam ne Macky Sall nekk na fi. maintenant nag Ousmane Sonko dina changé wala du changé loolu yaakaar naa yaakaar bu nit ñi am si moom la te suñu xoolee fi mu jaar nekk inspecteur impôt domaine lu tolli 15 ans mu soo randal 1 franc réew mi nekk si kujje te teewul loo wax askan wi loolu lay gars yi di def kooku yaakaar naa machination am si moom ñu njottu gu rafet. mais léegi 3e candidature Macky Sall wala 3e mandat wu Macky Sall comme ni nga wax wala 2e quinquennat. waaw yooyu ay caaxaan la parce que ku xamul rek may wax la parce que soo xoolee constitution sénégalaise ci kaw ba suuf doo gis fenn fu ñu bind moo quinquennat amul ci constitution sénégalaise mandat lay wax. te yaakaar naa en 2016 le président Macky Sall bi muy def révision constitutionnelle bi daf ne woon révision bi soxlawul laalul li nga xam ne moom mooy nombre mandat bi mooy durée bi rek lay laal. donc su ñëwee ba 2023 li nga xam ne moom lañ doon xeex en 2012 11 ans après ñuy xeexaat même chose yaakaar naa loolu sa écran te moom dafa bokkoon ci ñi ko doon xeex constitution sénégalaise daf ne nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs loolu article 27 moo ko wax te amul dégguma de ñu naan ñoom ak dañ naan ay deuxième quinquennat amul ay mandat 7 ans wala mandat 5 ans constitution même su fekkee da ngaa defoon mandat 2 jours wala mandat 3 jours constitution bi lijjantiwul loolu daf ne nul ne peut faire 2 mandats donc Macky Sall bi mooy dernier mandat te moom waxoon na ko nee na woon second mandat moom sax ba ñu dafa leer daf ne second mandat bi mooy sama second et dernier mandat donc yaakaar naa ñi xamul rek wala ñi bëgg ànd jiix jàq ci bopp askan wi ñoom ñooy nekk fii di wax waxu 3e candidature Macky Sall. waaw loolu leer na léegi dañuy woo nitu dëgg moom ci koñ bi lay wax moom comme Malika la dëgg nitu dëgg gars yi nitu dëgg lañ koy woowee nag nitu dëgg kaay nga wax ñu lan moo la métti ci koñ bi yow moom ci koñ bi lañ lay laaj du la laaj ci manifestation ci koñ bi lañ lay laaj ak sa place beeg et tout. waaw asalaamaaleykum di nuyu suñu mbokku internet yëpp di wax ni koñ bi moom c'est le Sénégal en miniature rek quoi boo waxee si koñ bi daanaka wax nga si Sénégal yëpp koñ bi gis nañ ni lu ñu fi métti bëri na mais nekkul loo xam ne c'est personnel affaire la boo xam ne yëfu koñ la anarchie totale moom moo am. si koñ bi mais su may wax si koñ bi aussi nañ jàpp ni c'est le Sénégal en miniature rek li may wax si koñ bi moom moo xew. koñ bi dafa am lu mu bëggoon laaj ci inondation yi dañu waxoon après te léegi dans 2 mois yaakaar naa nañ dugaat ci nawet te yaakaar naa liñ doon xalaat ci biir nawet bi ñu ndox bi tàncee lépp dara réalisé guñ ko yow léegi loolu noonu noo ci xalaat te yow yaakaar naa yaa nekkoon ci kaw ci projet yi yaa ngi ci woon ak ay yeneen jeunes. waaw bon wàllu inondation bi moom li nga ci wax ba léegi ñun ñëpp ñoo defandoo même constat bi chaque année. Malika zone mooy seule zone boo xam ne jamono ji entre Malika et Yëmbal Aïnoumady Ciss mooy taa jamono ji yeneen zone yëpp taawul te pourtant mairie ba sous préfecture génne nañ benn budget boo xam ne dañ ko alloué jox ko mairie bi pour mu defar ay canalisation secondaire yoo xam ne pour taa du fi am mais ba tey jii nii may waxee Aïnoumady Ciss dara commencé gul soo xoolee yeneen zones yi yeneen quartiers yi par exemple yow am na ñoo xam ne commencé nañ
mais Aïnoumady 6 commencé gul amoon nañ ay quelques accords yoo xam ne aussi dañ ko amoon ak garage bi nga xam ne moom moo nekk si côté bii nii Oatrans boo xam ne Ousmane Wade moom moo ko moom comme daf fi amoon espace bu ngande boo xam ne dafa ñëw mu sëkk te comme ay descos ak yooyu dañuy tere sëkk bi mu sëkkee ndox yi di def descente di def si yenn zones yi muy taa am yenn kër yoo xam ne dañuy génn par la suite moom ñëwoon na waxtaan ak ñun mu ne moom mun na fa def canal ay canalisation secondaire yoo xam ne day jàpp si canal bu mag bi mais ba tey ba mu ko waxee ba tey amoon nañu fi ñëw xool def étude def lépp mais ba tey budgétisé guñ ko ñoom bu ñu leen woowee loolu la ñuy wax dañ naan ñu defaguñu budget beeg yooyu noonu mais bu ñu defee budget bi dañuy ñëw def liggéey bi di leen wax nag appel la lii occasion la boo xam ne dañ leen di woowaat def appel du pied nañ ñëw commencé ko mairie ba moom waxaguma seeni wax parce que am na zone bu ñu commencé tey jii booy wax mun nañu layee ne daan accès guñu foofu wala dara mais nañu xam ñoom tamit nawet bi léegi mu ñëw may profité parfois fii zone bi dafa bëri ñoo xam ne dañu naan waaye yéen waa yeewi askan bi yéen a nekk ci mairie mais defoo leen fi dara mairie nekkul ay affaire yeewi askan beeg APR wala Pastef képp koo xam ne da nga toog ci mairie bi defoo li nga xam ne moom nga war a def ñun dinañ xeex ak yow comme ni ñu doon xeexee ki fi nekkoon boobu xool loolu lu ñu ci xool parti donte ni ñun dinañ xam ni fii lañ far wala fenn mais boo lu jëm ci wàllu quartier moom ci wàllu commune moom duñ ci xool ay parti bii nga nekk wala parti bii nga nekk loo def ci lu baax dañ koy apprécier mais loo def ci lu bon aussi dañ koy apprécier aussi à notre manière négativement quoi c'est-à-dire. mais il a déjà fait 1 an je crois 1 an et quelques mois est-ce que yaakaar ngeen ni li muy projet yi mu teg yaakaar ngeen ni dina jëmale yëmbal kanam yëmbal nord. non pour l'instant déedéet honnêtement quoi pour l'instant bon côté liste électorale yi bon mi ngi xaw a kii tuuti quoi côté révision liste électorale yi mi ngi maye ay résidence loolu dañ koy saluer mais lu jëm si côté ay liggéey moom wax dëgg fa neex yàlla bëri na loo xam ne entamé woon nañ ko respecté wu ko Babacar Ndaw moom bu xoolee dina xam bëri na ay réunion def man assisté naa plus de 5 réunions yoo xam ne dañ doon waxtaan si koñ yi par exemple quartier bi jëmee nii ci kaw mooy Baye Darou Gueye ak quartier bi nga xam ne moo jëmee nii Aïnoumady projet yi ñu fa waxoon yëpp dara amu ci li ñu waxtaanoo chinois yi pour ñoom bu ñuy defar tali bii nii dara respecté wuñ ci dara li ñu waxoon ni fii nii canalisation secondaire respecté wuñ ko géej ba léegi day jékki-jékki tëj ba léegi respecté wuñ ko donc moom instant bi 1 an et quelques top bon mairie man pour lu may wax sax mairie amul temps bu ñu koy may boo xam ne bu naan maa ngi door a toog wala may door a installé wu mairie amul loolu continuité la quoi soo ñëwee da ngay continuer amul temps booy kii quoi boo xasee toog da ngay liggéey mais Babacar Ndaw honnêtement instant bi gisaguñu ne def na fi dara. kon tey bu nawet amaatoon li amoon daaw day amaat nii tey jii bu tawoon tey jii. wala pire mun na am parce que boo xoolee année yii nii passé talibale ne accès gul woon quoi mais boo xoolee talibale fi mu toll ren bu tawee ndox mi yëpp fii lay jaar donc lu gën a pire loolu mun na am teg si aussi gis nga ndox yu jógee 56 quartiers yëmbali yëpp fii lay jaar si canal bii nii lay jaar ndox yi nga xam ne dañuy jógee aussi si tali bi yëpp si canal bii nii lay jaar léegi bu dex gi feesee géej gi fees forcément fii day taa loolu moom du sax surprise état bi xam na ko parce que sapeur ñëw na fi mairie Malika daf fiy ñëw mairie yëmbal dañ fiy ñëw c'est ñoom xam nañ situation bi fii quoi seulement fii nag amul ay waxkat wala amul ñoo xam ne jeunes yoo xam ne dañoo déterminé jug pour faire face xam nga daal di xeexandoo pour mu dañ amu fi quoi mais bu fi amoon yaakaar naa ni autorités yi dinañ ñu bàyyi xel parce que ay quelques activistes ñoo fi nekk di wax par exemple ay Sidi Gaye xam nga ay voilà quelques activistes rek ñoo fi nekk nii di wax mais à part loolu moom amul ay hommes politiques forts yoo xam ne dañuy faire face ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci pouvoir parce que bu amoon ay opposants sax yoo xam ne dañuy dëgg ci affaire yi boobaa doon na am kii quoi doon na am effet mais ba léegi nii may wax ak yow 2023 suba bu tawoon fii day taa. waaw kon mbokk internautes yi gis ngeen waxtaan nañ ci Sonko waxtaan situation Malika loolu la ñu indi loon tey di leen sant di leen gërëm ba beneen yoon.